Sama telephone sa yon nekuchi. Numo ko ame sa yon nekuchi. Sama science sa yon nekuchi. Dug dug sa yon nekuchi. Sama junibi sa yon nekuchi. Fumu juge sa yon nekuchi. Yo salamin tak rayo imanila eh. Luchi sa yon eh. Luchi sa yon. Luchi sa yon. Yo salamin tak rayo imanila eh. Luchi sa yon. Yeah. La fake yang it token it the game na ya rakh ni karapit nye me yala tek ti deger fit amo janu birlo yan musiu hama tuma nu mu gemini tan bi legi da futur di facebook snapchat twitter waki yama tu ti lameni mito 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 ga wo sopi diko ya nye panga hari tol ben de guchi de ke wati siri yep je khal tere yep lingay wax yep no dara amuchi de ke so dara amuchi yangi sos nas noti fast fetch inde ke yo dara amuchi eh jele satan tenga def bin bin taska tu digan tenga yaga me grau semin ma wala nga record message nga capturer vocal nga transférer statut nga vu yakam ti partager sama telephone sa yo nekuchi numo ko ame sa yo nekuchi sama sense sa yo nekuchi deug deug sa yo nekuchi sama junibi sa yo nekuchi fumu juge sa yo nekuchi yo salami tak rayo imani la eh luchi sayon eh eh luchi sayon eh luchi sayon yo salami tak rayo imani la eh luchi sayon ja loham waxe weur dinaxe deuke di lore amon gor xamul lolan may gore mano bawo yago tino te do like it puso paso te bosaño ne paitarde so what the for body te wajer ni wiri wiri fuck ni ya xam lepp wax ñu lo bokk ak siri deuke garu wale jappe ñepp wuju ñepp sori lale la bank bu guddu sa def ju ñaabas dina ñew ding ko reccu xam nga ciowle bari waye deugay muju moytul sa non jël sa verre def ching ching aduna lepp teranga la kon teyel sa lamiñ wala nga record message nga capturer vocal nga transférer statut nga vu yakam ti partager sama pata sa yo nekuchi sama sewai sa yo nekuchi sama nyaway sa yo nekuchi deug deug sa yo nekuchi sama stile sa yo nekuchi sama mode sa yo nekuchi yo salami tak rayo imani la eh luchi sa yo